Magie moo leen di may kooru biddéew. wàññi ba léegi nii ñoom ñaar kenn ñëwagu ci. yaay boo considéré wul sa goro considéré wul sa njëkke danga leen di teg ñu mel ni ay doomu tubaab di seetaan télé ñoom ñu ànd noosi. waaw ku dem ñu nga ca restaurant yi. ñun bàyyi ñu fii seen photo yooyu ñu daan dugal. restaurant yi di lekk-lekk gu neex ñun ñu toog totiire suñu bopp. dégg leen ñu ngi noonu di ñëw. salaamaaleykum yaay. ah kon àndu leen. an sa jabar. Biddéew yegg seegul. mooy yéen da koo waaj. Biddéew. nekkul Dakaaru sax kon. accidentellement lay teel a waaj. du yaa ko jëndoo oto bu bees oto mbott da koy wane. xam nga lu may rëcc. li ma xoolee rek ba maas takk Biddéew. yaay de boobu moment bi mu koy takk ci labat gi danga am mi yóbbu te takkoo say verre dangaa juum. Biddéew amul mbokk di amul ndey amul baay de gisuma fi famille waaye nag mën naa cee jóg ba tey de. pexe dina am de. ah xëcc de bu daggul di. da koo xeemeem rek la ko def takk. sayu xeemeem du yàgg léegi mu tas ko. te Biddéew da koo liggéey. ana ndeyam ana baayam ana xamaluñ ko kenn. kenn ñëwu fi kuy mbokkam bu dul ku dul nijaayu si batan bi nijaayu armoire si batan moom laa fi gis. muy da ko fabriqué. dëgg la kër kooku du nijaayam. kay maas dëkk bi xam nañ li nga nekke dafa fës munoon na yem ci kër gi rek ma suturaal la def nga ne lii dëgg la ndogu sax jabar mënu la ko tegal heure bi waroon na fekk mu lal table bi tegal la sax bavois takkal la ko xoolal ma lii faama xoolal. jë yaay man bàyyil ma kii def ñetti tàndarmaam benn croissant kaasam bu désolé bii ndaare du jàmmi gor man du ma wax ku jël ndaare te yaay kaa mi xamala leen góor ñi fi jël ndaare yëpp seeni jabar danoo coupable criminel vulgaire moo ko daal moom mi ana ji jigéen ak jëndal oto koo may bu yoon kay nee nga ko jàll jëndal ko oto mu libre ni bonjour dëgg dangaa yor jabar muy liggéey bàyyi ko mu jël taxi su ko wóoree ni taxi bi dafa seer du ko nekk di tambaamalu day ñibbisi mbaa rapide waaw mais nga jox ko oto muy dem defal ko ci essence pele loolu mooy yoon baa ngoo ko noonu la jeeg bi defoon nekkoon côté yi la def ñoom Marème Fall libre di dem fu ne kër gu ne mu dugg fa kër gu ne ba dajeeg benn waayam ñu bëggante ñu di ko def ba jëkk jabeetu ko moom da koo fase na ci boole ay dóor sax teg. bu yambaree du ko dóor góor ñu yambaree duñ dóore na ko fase rek te tas boobu buñ moytul ci kër gi lay amaat ndax ñun am na loo xam maa ko doon suturaal di ko nëbb mais faaw ma wax ko nag ndax c'est nous dans nous su mettee ñun ñi ñooy ànd Biddéew jàmburu yàlla la bu sëy si mën na xëy dem am na lu mu defoon ci temps yee passé moom jabar maas. waaw Biddéew damaa dajeeg moom derkale yaay benn waay bu xees bu mel ni sinuwaale sax nag ndax ma dinaa sew yow daal laa ko seen ci oto ñu làqante français mu ngi naan ko je t'aime je t'adore tu me manques énormément moom Biddéew kooku ne ko caaw mu ne ko waa je pars parce que damay togg sama goro bi ndogu ci la ko ne accolade moi sans mu def ko nii ndax jabaru jàmbur la mu ne ko buusaa buus dafa bëgg lu ne Fame doy na du ma nangu ngay wax lu bon ci ginnaaw Biddéew yaay waxal ak moom wala léegi-léegi ma génne ko sama kër. yow matu fee am na laa mën a génne kenn. yow kër gi moomoo ko di jigéen la ko moom. xool ko baraaye bu aju bi yow matu dañ fee laa indi jiital. doomu sinwaa yow baax Fama na ne, doomu sinwaa Fama li nga wax nag. lu am la. amul jaaxaloon na ma kay. dëgg amul. maa ko kii maa ko fabriqué ñii laa mën a def yaay pour ñu gën a réeroo xam yi occasion la kon danga koo sos nii. non maa ko créé sos nañ ko publier def ko revue de presse. mais ndax xam mu nga bàyyi nag ko. loo bañ ko nangul ko du noppam ak mën a dawam loolu du ci ko Biddéew moom jub moo ko gën a jub mais bu ñu xocc la xamee def dëkkoom it buñ dañ ko nëbb. mais yaa weeru koor lan ne astafurla chef de guddee nga de. boo naan ba sonn jotuma la. non excuse-moi de fi ma nekkoon moo amul woon réseau. Chérie lu xew y a un problème. non. yow lan la lu xew. loo doon fuye kon sama téléphone mas te yow loolu musoo ko def.
non heure laa doon xool. heure Mass lan la xanaa amatoo confiance ci man. bien sûr chérie am naa ci yow confiance mais c'est que xam la dafa neexul heure bii nii nga ñëw ba pare en plus ma lay boo mënu mën a jot dafa neexul ci xol ah. yow lan la xanaa dangaa fiir. man ak fiir non déedéet lu waral may fiir sax. si Mass dangaa fiir nangul rek. non non chérie fiir ma de. Mass nangul yow itam nangul ne dangaa fiir. man ak fiir ah chérie yoo xamante ne waaye fiir ma de. lan moo tax say fiir ngay gën di óolala di gën a coofe di gën a cas-cas yi. léegi da ngay tooñ. waaw dama la tooñ kay del fiir waay yaa ngi mimi nii xanaa xamoo loolu say fiir da ngay gën di boo. mais tey ñu muy xëcc ñuy ñëw heure boobu dafa am heure doo am heure toog Mass indi mburu mi ñu nekk fi xaar kenn. këru passe-partout kat nii lay dem. kër gi maa xale yaay ku ñëw ñu woomale la ko nooy def dangay ñëw di ñëwaat ku jot ñëw. ça va na nga def. ça va maa ngi fi. ana Mass. Mass mi ngi ci biir yegg si. ku ñëw kat du la yemale di egsi la rek ñu ngi lay. waaleykum salaam. si gaaw ñu reer. yegg si ñu reer toog. ah waaw mais biddew bii moo bëri si ah yow daal bés bu nekk fa ngay génn rek. sa biddew de chaque jour nga créé lu bees moom. oh am na waxtu bi daal. ah biddew yaa génnati fii. waa gis nga bañ ngeen mer rek. merci. sëñ bi xanaa yow nekkoo fex kenn. non je vis seul man rek man maa nekk. ah bon. kon nekkul ko neex dëgg. oui man rek maa nekk oui. fii sa kër la dégg chaque jour waay di reer si. merci beaucoup. yow munoo bàyyi Mass ku ñëw rek nga jox ko kër gi kër gi xanaa téeméeri kër la fii sa kër la fii sa kër la. ah nit sax dafa lëndëm. kii ku ko gis defe ne denc na ay soxna. madame moi j'ai perdu la femme de ma vie mais Mass je te conseille gis nga le mariage est sacré te tu as une très belle femme te gis nga mariage dara laalu ko dara dëgërul lu dul confiance bul nangu kenn dugg seen diggante ñaar. merci pour lépp. xanaa du ñun ñoo tax ngay bel sax dafa yadul sa njëkk toog sa goro toog mu ne bu ci kenn dugg ñu ne luñ fi war a wax dinañ ko wax luñ fi war a def def ko. bel sax dafa yadul jabar. bel jabar ju bel am ko bokk kaak ñépp. dëgg la. Magie moo leen doon may kooru Bidew.